Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. Mbaye Sow Diourbel village Arsenal cordonnier Baol Cuir. li tax reportage bi neex ma dafa am dàll yoo xam ne niñ ko créé dafa dingoog ni état bi bëgg parce que état bi day frais xaalis bu bari di def ay publicité bu tabaski day jot ci mbirum onage bu ñu reyee xar yi ba pare rigol yi ñu koy dugal état bi di ci frais xaalis bu bari di ko wax askan bi ñu ne pourquoi pas ñun cordonnier yi dañuy soxla ay der te war nañoo seetaan loolu léegi ñun war nañoo mën a jël der yooyu dënëri ko fexe ba mu nekk daal deru xar mais bii deru bëy la pour di jël po yi di ko récupérer di ci def dara lu askan wi mën a jariñoo parce que àdduna bi fi mu toll mooy que lu njaarim am lu Sénégal am pour mën a daje ci àdduna bi léegi njaarim war nañoo wane ne ñoom seetaanuñu rek am na lu ñuy créer ci seen biir moo tax ñu def lii ay création la am na yu jigéen yu jigéen la. salaamaaleykum lii daal jigéen la. lii nii daal jigéen la parce que lépp cuir la. production la boo xam ne lépp cuir la 100% cuir 100% Bawol. waaw parce que jigéen ñi ko wax léegi la sa tànk day métti tànkam day métti léegi boo ko dee sol bàyyi plastique yi dana waral tànk yi métti yi ruux ak yooyu. fu may ànd ak du dañ quoi. ci biir laa loolu du dañ. mooy lii mais teewul dañuy defar kii récupération la jin la. jin lañ jël defar ko nii. récupération la modèle jin la. lii jarax bu neex la ci tànk cuir la lépp cuir la 100% cuir 100% Bawol. pour gars yi xam ni village Arsenal am na ay œuvre yu am solo yu fi nekk yoo xam ne gars yi comprendre nañ ko ñëw fii village Arsenal pour découvrir affaire yooyu day am solo trop. waaye ñu ngi koy commencé xam parce que léeg-léeg nga wax koo dajee koo xam danaan la lu mat 20 ans ñëw ma village wala lu ëpp 20 ans. ak pub yi ngeen di def nii reportage yi ngeen di def mooy waral gars yi bu ñëw comme tabaski bi nii am na ñu bari ñu fi dugg Korité bi noonu am na ñu fi dugg am ci dàll yi. parce que loolu publicité bee ko waral ak Facebook xam nga gars yi dañ naan lii village la xaaral ma ñëw xool Korité gi am nañu fi ñëw tabaski gi am nañu fi ñëw. ñu ngi koy commencé di xam ni parce que ñu ngi fiy ñëw léeg-léeg gis koo xam sax day ñëw ni dama am gan cadeau laa bëgg dugg fi am fi cadeau bu may ganam mu yóbbaale ñu ngi koy commencé xam léegi te loolu bu njëkk amuto woon mais ñu jàpp ni rek dana jëm kanam loolu mooy sax. jànkonteel bi mooy matière première bi rek mooy problème bi donc matière première bi bu dee am rek ñu mën a am production bi ñu bëgg parce que écoulement bi mën naa am parce que yi ñuy defar ni sous région bi dañ koo soxla boo amee production rek xam nga fi nga ko jëmee mën nga dem tey Guinée mën nga dem tey Mali mën nga dem Burkina ñoom dañoo soxla dàll yi même tout près rek Gambie gii dañoo soxla suñuy dàll mais matière première yi mooy suñu problème pour mën di def suñu production ni ñu ko bëggee di ko jox tasaare ci biir Sénégal ba génne ko ci sous-région bi loolu mooy problème. mooy machines yi nga xam ne soxla nañ ko ak cuir yi nga xam ne soxla nañ ko parce que cuir yooyu dañ koy am ndànk-ndànk mais dañoo bëgg ñun adapté ci suñu cuir yi nga xam ne moom lañ am fii comme màggal bu jotee xar yi ñuy rey nag yi ñuy rey. gàmmu noonu tabaski noonu ñun yooyu lañ bëgg di jëlaat di ko récupérer au lieu muy dem Europe ñu récupérer ko taneri ko defaral ko suñu bopp nga xam ne ñun ñoo koy defaral suñu bopp di ci liggéeyal suñu bopp donc mënaguñoo am loolu nag léegi dañuy mujj di jënd ci der yi nga xam ne ñoom lañ jële bitim réew pour di ci def ay affaire su di ci def ay dàll ba pare di ko booleeg yi nga xam ne comme lii nga xam ne bi ma ko xalaatee léegi yàggul ni der yi lu tax muy yàqu warut a yàqu war nañ cee def dara di ko booleeg der yooyu mais au fond li ñu soxla daal mooy jàppale waaye yii dafa am bu ñu reyee xar bi wala bëy bi wala nag bi dafa am produit yoo xam ne boo ko jëlee rek ci saasi rek def ko ci rek karaw gi du mus a dañ ba dàll bi yàqu karaw gi du dañ parce que da ngay fekk der bi ñu jël ko nii ñu reyee ko nii léegi nga defar ko bala moo yàqu soo ko defaree nag bala moo yàqu fii ba dàll bi yàqu dara karaw gi du dem fenn te day toujours day rafet waaw du am benn problème. non loolu moom ku xam suñu dàll yi xam nga ni dàll yi ñuy defar seerut suñuy dàll seerut suñuy saak seerut suñuy sentir seerut parce que liñ ci war a daj ci liggéeyu loxo
par rapport bu gan ñëwee fii bu tubaab ñëwee wala koo xam ni bitim réew la jóge li nga ko koy jaayee par rapport sax ci biir réew mi parce que tolérance dana ci am danga xam ne kii xamagul liggéey léegi il faut nga bala moo adapté wu il faut nga jël prix yoo xam ne yu abordable jox ko ba mu use ko ba pare bu ko solee lay commencé xam nag ni comme dàllu der bii léegi daanaa ko jox ay jigéen mais léegi-léegi nga gis koo xam da ci jënd 5 paires parce que danaan tànkam yi danaan metti léegi metteetu loolu da koo xam moo tax non parce que plastique yi day métti tànk day tax boo tëddee doo nelaw day tàng léegi nag boo ko defee der nii sa tànk nii boo ko defee nii sa der nii doo am problème waa di leen sant bu baax di leen gërëm parce que yéen li ñu dal moo leen dal njaareem ngeen gëm bëgg a teewal njaareem pour wane li njaareem am loolu moo leen dal moo tax ñu kontaan ci yéen parce que li ñu dal moo leen dal da ngeen bëgg a toog njaareem wane li njaareem am gëm seen bopp toog bañ a dem fenn ñun nit loolu moo ñu dal pour bëgg a wane li njaareem am ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.